sëriñ bi moom yitte ju kawe rek moo ciy tax a jariñu boo amee yitte ju kawe ak dogu sëriñ bi gàttandu la ndax sëriñ bi dimbalee rek moo ko fi taxoon a ñëw dimbalee rek te ndimbal li muy dimbalee daray lor du ca nekk waaye ku am yitte ju rëy am yitte ju kawe yi jot sa wàll jot sa cër ndax li des ci àdduna saa sunu yeewoo bët bu set Sëñ Tuubaa di gën a kawe di gën a leer di gën a man di gën a raw di gën a gën ba li des ci àdduna di jeex ban daje ca bisu pang ba ëllëg ñu gën a doolee te xam darajaam ak maqaamam loolu nag kon bu amee lam nu waxoon ne bul jagleel wala tuxassis fadl rabbin xan ala bi ci taqadumi faqat fa tajhala bul jël ngëneelul yàlla di ko jagleel rek ñu jiitu woon ne wéy nañ yóbbu ko ndax kon da ngay réer ndax fii jamono toll doole yi sëriñ bi toll fi ci zaahir toll fu woon ca jamono yi ca kanam te liy ñëw noonu lay mel ni sëñ Tuubaa tasaaroo ci àdduna bi nga xam ne amul menn mbir mu gaawu doxin ni mbirum sëriñ Tuubaa di gaawee te loolu moom moo waxoon ne mosuma wëreelu def benn propagande ngir bëgg ku ma xam dama nekkoon nakira boo xam ne kenn xaw ma mujj nag ñépp xam ma lastu ajulu li iltisaami al maarifa nakiratan kuntu fa sirtu maarifa kon nakira la woon mooy loo xam ne nee na xamuñu ko woon waaye nag mosuma def iltisaami al maarifa mooy mosuma wër ngir ku ma xam kon deful benn promotion deful benn propagande ngir kenn xam ko dafa ne ci yàlla rek ba mujj suñu borom waneel ko boppam mu nekk koo xam ne nag ni ko aalamul suuf laa xame ñuy waa suuf noonu la ko aalamul oliya xame Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari lay wax ne ni Sëñ Tuubaa siiwee ci àdduna boo demee ci asamaani juróom-ñaar noonu la fa siiwee te nee na boo demee ca malawul ala muy péyeb suñu borom bu kawe booba ña fa nekk ñépp Sëñ Tuubaa la ñuy bëggee kon loolu wane na ne waa kaw ak waa suuf xam nañu ko moo tax yàlla jagleel ko mu beru ci dëkkantal woo xam ne muy xadimi rasul nekk tur woo xam ne waa kaw lañ ko koy wooye waa suuf lañ ko koy wooye yàlla boroomam it seereel ko shahida lil baaqi bi anniya al xadim wa xidmati lil muntaqa bishirun yadu kon yàlla moo ma ko seereel moo ma seereel ne may xadimi rasul waaye liggéey bi ma doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag wa xidmati lil muntaqa bishirun yadu maanaam mbégte lay doon moo xam ne day sax dàkk ba faw ndax bi ma koy liggéeyal sama xol ak sama lépp laa ko jox lil muntaqa wajjahtu qalbi wa yaddi bi xidmatin wali xaba bil afu yadi xam ne la ëpp njariñ te am njariñ nit di ko bëgg lépp yàlla jox na ma ko li tax koo xam ne foo jaar ñu màggal ko loo laal nu màggal ko loo tudd nu màggal ko loolu dafa doy rek ci kuy xalam sëriñ bi ci yéemeeg mbiram ak ber gu ko yàlla ber mu waxaloon boppam di wax joo xam ne wax du ne wax nañ war nañ koy nafar ñoo xam ne ñetti wax a ngi nii yoo xam ne mbindum sëriñ Tuubaa la te waxi sëñ Tuubaa nag mook alxuraan a yam boo xasee génne mbindum sëñ Tuubaa rek amatul gisiin ndax moom nee na lu ma bind na ma ko bind noonu la ko yàlla defee kon mbindum sëriñ Tuubaa noonu la mel moo wax ne nit ñi buñ xamoon li fi man dañuy fax ñoom ñépp wut si ko waaye bañ réeree loolu nag dem nañ sàkku ju leneen law alima naas ma huna la baadaru ila talabi walakin lama jahilu talabu ghayru kon wane na ne luñ fëx wuti ci sëñ bi doyut ndax nee na bu nit ñi xamoon li fi man rek kenn dutu am yitte ci fenn kenn dutu am yitte ci lenn
man rek la ñuy wut si waaye bañ ko réeree nag te la boo xëy dem nañ sàkku ji leneen dal di wax it feneen ci xikma muy téere boobu nga xam ne Cheikh Abdou Lahad moo ko mollu mu wax ne inna alladina taallaqu biya lawla taallaqu biya la daxalu naar walaw muddatan qabla duxulil jannati li ju'al lil muttaqin ñi aju ci man day taali bi ñoom ñëpp buñ ajuwuloon ci man buñ faatoo bala ñoo tabbi àjjana danañ def mudda sawara mudda googu dañuy wax ne fukki junniy at Sëñ Tuubaa mas na ko tekkee ne mooy jalu suuf bu nekk ci sawu nga di ko roñ di ko yóbbu ca penku kon bu fekkee ne Sëñ Tuubaa bind loolu nag xanaa kenn sëñ ta wax ne bu loolu Sëñ Tuubaa dana baax kon du baax de ndax moo ne bu ñi aju ci man buñ aju waxul ñi ajuwul ci moom ñi ci aju la wax ba noppi ne buñ ajuwuloon ci man buñ faatoo def sawara fukki junniy at door a dem àjjana loolu mbindum sëñ bi loolu rek doy na waxtu wu ne ñu saxal di ko sant di ko jox suñu bopp bin ajoo ci moom ba noppi ne mu wax ne inna alladina taallaqu bi faagu gayruhum ila duxulil jannati allati wa'ida al muttaqun fee dane buñ ajuwutoon ci man dem sawara fii mu ne ñi aju ci man kawe nañ ñu dul ñoom ba ñuy tàbbi àjjana ëllëg kon li nuy muccal mooy aju gin aju Sëriñ Tuubaa jox gin ko jox suñu bopp dimbale gim nu dimbale ba nongu nu fi Sëñ Tuubaa nongu gim nongu ñu di taalibeem képp kenn mënu ko fay am nongu gi rek nongu gim nongu noo yilif ginnaaw nun bu nu aju wutoon ci moom dem sawara kon nongu gim nongu nu aju ci moom ba mucc sawara rek loolu dong doy na sëkk ab lijjanti moom nongu gi ko Sëñ Tuubaa nongu nga xam ne lu ne war nañ ko caa sante ci nongu googu mu ko nongu lu taxit kawe googu suñu borom jagleel ba tax lu mu laal mu barkeel mooy léppi Sëriñ Tuubaa yàlla la yàlla rek la jëmee léppam amul lenn lu mu settee jëme ko fenn yàlla it nam daan wonee kawtéef ci jamono noonu la indee Sëriñ Tuubaa wane ci kawtéef moo tax bu alxuraan di wax ulul albaab lay wax ñi am ay xel ngir mu nekk na ibra li ulul albaab waaye it nag ngir xalaat ci xalam nekk boroom xel yonent yi yàlla wàcce ci kaw suuf diggante anbiyaa yi ak mursaloon yi toll nañ ci téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeent anbiyaa yi kon ñoo ëpp mursaloon yi mooy ñi yàlla solo te yónniwu leen nga xam ne lim jox yonent bi mi ngi mel ni tey diggante nabi ak rasul mi ngi mel ni ku jor ñaari ndaw di leen yónni ne leen ñëw leen demal ma ca bisu sëñ ma jaañ ba yóbbu lettre bi boo demee nag lettre bi def naa ci nangam kon xamandoo nañ ne nangama ne ci lettre bi ñoom lañ yónnee loo ca mbooloo ma it waaye boo demee ne diw mi jottali kàddu yow na nga déglu ki noppi mooy nabi kin jox muy wax mooy nabi rasul kooku moo am message sañ ko jàllale moom lañ jox risaala ñooñu ñu ëpp ñee ñetti téeméer lañ ak fukk ak ñett te bi yàlla di settee di tudd ci alquran ñaar fukk ak juróom la tudd ba muy tànnaati da ca tànn juróom ñoo ñu tudd ulul hazmi mu tànn ca kenn muy muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mooy xayru xalqillah léegi yàlla moo wax ne nit ki mënta gëm ak gëmam du mat lu dul day gëm yàlla gëm yonent yépp gëm téere yi gëm bis pénc gëm dogal yi yu neex yi ak yu naqari yi yàlla wàcc ay téere it ya ca gën a ràññiku di tawreet ak injil ak zabuur alfurqaan ñëw waaye yëmul ca loola nag desaat na la wàccoon ca Chicha la wàccoon ca Idrissa la nekkoon suxufu Ibrahima Muusa loolu lépp lu yàlla wàcce la ci aw yonent jox leen ko ñu yóbbu ko ci seenu xeet waaye bi mu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko yow laay yónni nag ci ñëpp ñii dama leen doon yónni ci aw xeet ñii ma yónni leen matal ni waaye yow li ma la yónnee mooy kaafatan naas bépp wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas bashiran wa nadira yow laay yónni ci ñëpp yónni la rek nga yërmande ci kaw suuf
yonent boobu fi ne loo jonge boo ne laa ilaha illa ibrahima rasulullah wax nga dëgg de waaye du tax suñu jullit dëgg ndax muhammadu rasulullah lañ la wax moo lay boole ci pas-pas aqida boobu looloo koy saxal. booy nodd boo ne laa ilaha illa Moussa rasulullah wax nga ne Moussa rasulullah wax nga dëgg de waaye tuqu soog nodd du wér. boo doon julli di tari tawreet wala linjil wala zabur du wér alquran ngay tari mu door a wér. te moo ne yàlla yónni woon ñee jox leen mission waaye bi ñu ñëwee dana leen kenn ku ne avant première nga la nga yor da doon cliquer fi béréb ngir ñëw rasulullah mooy waaj noonu la Sëñ Tuubaa def bi mu ñëwee fu waay yoroon ci roq day xóoy bu sëñ bi ñëwutoon baaxul. boo mënee déggalee rek comprendre ne Moussa ponkal la Ibrahima ponkal la Isa ponkal la waaye teewul yàlla moom boo fi ne boo nee laa ilaha illallah Ibrahima rasulullah yi taxawut nga def jullit laa ilaha illa Muhammad rasulullah ngay wax. xanaa kon loolu leer na nañu ci bopp nit ki lu tax ñu bëgg a dindi Moussa ak Isa ak Ibrahima ak Ishaq ak Yanqoob ak Suleymaan ak Isma Dul Kiflin ak Luut Nuux Ibrahima Daawud ñoom ñëpp ñu baax lañu waaye yonent bi la yàlla tànn nag ne kii mooy ki ma neex man. ni rasulullah tiime nag anbiya yi ak mursaluun yi noonu la Sëñ Tuubaa tiime awliya yi laqad faaqa Bamba awliya u zamanihi kama faaqa kullal anbiya afdal al bashar. moo tax sëñ bay jaxat na ko moo tax ku wuuteeti ak yow kooku amtul yiw mbooleem ku jóg mooy la tey moo def lu jar tuubi li jar tuub nee na mooy joo ak yow Sëñ Tuubaa. kon loolu li ñu ciy jàngee mooy yàlla mooy yor mbiram di ko doxee na ko neex. Muhammadu Rasulullah yaxyaa ko gën a metti nattu ana yaxyaa lu mu daj ñu xar jëmmam ana Zakariya ana Uzayir yonent yàlla Muusaa mi xool pas-pasam ni mu mettee ana yonent yàlla Isa coono yi ñu daj yëpp bi yàlla ñëwee dana yonent bi alayhi salaatu wassalaam kii laa leen digal wa ma aataakum rasulu fa xadu wa ma nahakum anhu fattaxu kii daal lu mu leen indil jàpp leen lu mu leen tere bàyyi leen. wax ne it moom laa leen royloo nga xam ne bëgg ko moom alayhi salaatu wassalaam moom la ñuy tudd xuutul xuluuba gidaaul arwaax ni nit di lekke di regg aw yaramam di dund noonu la xol di dunde ruux di ko dunde liy dundal ruux di dundal xol mooy bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam. moo tax ñu ne ca la boroom xam-xam yi jëkkalante waaye ragal yàlla yi ca la ñuy jëkkalante mooy loo xam ne ku ko am nga texe gu sax dag ku ko ñàkk wala iyaadu billah duñ la limee ko tudd sax dañ lay wax ne dañ lay jumlatil amwaat mooy kuy dund te dee loolu lañ lay jàppe ndax yaa ngi tabe ci bihaaru zulamaat ci géej gi lëndëm la lëgg-lëgg yi lëndëm la koo koy dox. yonente boobu di jubluwaay bi nag bi Sëriñ Tuubaa ñëwee li tax nga xam loolu mooy ba mu ne bërët egg na ci boroomam waaye dellu siwaatal nag ci dallani yàlla ala muhammadin wa xaadani muhammad li samadi yàlla ne ma kee mooy sa waay ku ñëw ci bunt bii ngay jaar ku teggi buntu bu rasulullaay boo ñëwee fi man du ma la nangul. Sëriñ Tuubaa taxaw ci buntu bu rasulullah yaa sayyidi yaa rasulullahi yaa garadi inni la dal babikal mafsudi min garad yow sang bi yow ku tedd ki yow ku màgg ki maa ngi sa buntu bii mel ni ku nu jëng ngir ngémmemteef ak xemmemteef ak bëggeel ak cofeel gu kawe ba yonent bi ubbil ko buntam na ko luy sa bëgg nag mu ne ko laysat li al yawma xaajatun uammiluha si waxti fayka xafal qalbi wal badani aw ma genn bëgg gu may settante lu may roy la ginnaaw yow la yàlla joxeñ li ma bëgg mooy foo teg boo teggee ma teg laysat li al yawma xaajatun uammiluha si waxti fayka xafal qalbi wal badan ala alladi xafu soxli wa xaajaati sama bëgg-bëgg boo ma ko doon laaj man Serigne Touba sama yitte boo ma koy laaj man Serigne Touba mooy roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko roy nag ci léppam jël léppam jox alayhi salaatu wasalaam ba yonent bi wammatal ko xaadini Muhammad li samat boo gisee Serigne Touba naan muhammadun ana lanal marama muhammadun ana lanal marama yonent bi moo ma defal sama càkkutéef Sëñ Touba ko mu doon bëgg yàlla kenn lu ne daa bëgg alal ndax mahabbati muxtaar sayidina hubbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan qadima lahu muskaana li sanada kon yàlla la bëggoon te yàlla la mënta ñàkk waaye wa qaadani muhammadun li samadi muhammad rasulullah salaam jàpp loxoom ba ca boroomam
muhammadun yuhibbuna wa qaama bima yasuruna wala nulaama. ni ma ko bëggee woon nag ni la ma bëggee man, dama bëgg yonent bi bëgg ma, te lépp lu may bëggalit nekk sama mbégte di ma neex ci la yonent bi di taxaw man Serigne Touba. kon diggante bi muy jaam bàggante loolu moo andi mu nekk abdullahi wa xadimi rasul, mooy di jaamu yàlla boroomam di liggéeyal yonent bi alayhi salaam di bàggante diggante al ibadatu wal xidmatu. ba loolu may ko tey boo ne xadimi rasulullah mu ràngoo ko, abdullahi mu làmboo ko, wa kaw nii abdullahi fii lawxihi jara. sëñ Tuubaa ne boo demee ca lawxul mahfuus da ngay gis ñu bind fa ca kaw ba lawxul mahfuus ahmadu bamba abdullahi wa xadimi rasul. nee na wa kaw nii abdullahi fii lawxihi jara, day daw ca lawxul mahfuus doon gi ma doon abdullahi wa xadimi rasul. waaye nee na ñaari malaaka yi nga xam ne mooy kiraamul kaatibiin nga xam ne maa yalbadu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, amul kenn kuy ñeppi sa gémmiñ te malaaka yu enregistré wuñu da ngay wax. Serigne Touba nee na malaaka yooyu bët bu set ñoo may seeral te yàlla ne man mii may xadimi rasulullah, may abdullahi wa xadimi rasul. yashhadu li bi sa raqibun atid fi kulli yawmin inda sil arshil majid, ca borom aras malaaka yi ñoo ma koy seeral. waaye li ci gën a yéeme it mooy nee na yàlla moo seereel kuréelam ya jundulayil ghaalibiina yépp moo leen seereel ne man Ahmadou Bamba mii mooy sama xarit mooy sama soppe. ashhada rabbi jundahu wa xisbahu bi anniya xillun wa hibbun indahu. sëñ bi waxut ne man maa dem na gaa yi yàlla yi maay xaritu yàlla maay soppe yàlla de. sëñ Tuubaa ne na yàllaa wax kuréelam ya ne leen Ahmadou Bambaay sama xarit mooy sama soppe. ashhada rabbi jundahu wa xisbahu bi anniya xillun wa hibbun indahu, maay xaritu yàlla maa di soppee. te loolu yàlla ko seere kon loolu ko yàlla seere li da caa yëmut ni muy sante yàlla la koy yàllay sante. sëñ Tuubaa nee na damay sant yàlla ba yàlla sant sama lépp. shakartu rabbi wa rabbi shakar kulliyati wa inda jundihi zakar. di ko joxar bi naan ko jërëjëf ba mu naan ma jërëjëf ba kuréeli yàlla yépp seere di ma seereel ne ma yu jërëjëf. jërëjëf a borom Tuubaa, jërëjëf borom Tuubaa. chakarani dul aradi wa sama wa falaxi bilantiha rusima. borom asamaan suuf nee na ma jërëjëf, sama texe yàlla bind na ko te du ko far. raddi yàllaaw bu nga gis nag war a doo xam nga cay topp, ndax ku yàlla na jërëjëf faaw nga delloo ko jërëjëf. raddi yàllaaw war a doo am gërëm yàlla gërëm leen. sëñ Tuubaa nee na yàlla damay kañ di ma gërëm ma di ko gërëm ñuy joxalantee gërëm maa ngi moom ba yàgg mu ne sama bóoti bopp a ngi nii man yàlla téyel Ahmadu denc yow. raddi anni man raditu anhu wa qaala lii sirri xus ma ne nikk mu ne wa sonu dencal. moo tax ku wuutee te ak yow kooku amtu lu yiw, mboolem ku jóg mooy la tey moo def lu jar tuubi. loolu kon mbindam la mu seere loolu boromam seeral ko. noonu ko yàlla sante nag la ko sante ci léppam. sant ko ca mbindam kitaabati li dil wara ahabbu min xaddi gayri wa liman yuhib. sama mbind mii moo gënal yàlla meneen mbind mu dul moom la gën a bëgg moom borom bi. kon lépp yàlla jim gërëm gi yàlla gërëm lépp Sëriñ Tuubaa ak barkeel gi yàlla barkeel léppam mooy doxin wuré woowu muy dox ak melo wuré woowu muy dox. moo tax yàlla ber ko nag. xam nga baatu Sëriñ Tuubaa kenn la bi jamono ubbi koo gutoon ñenn ñi sax dañoo complexé woon ci wax boo ne kenn la ñu ne yàlla mooy kenn fekk loolu waxi dof dong la. Sëriñ Tuubaa kenn la hors série la hors classe, ku mel ni daam amul, du ci chaklu du ci lenn, jëmmam sax ni mu mel kenn melul. sëñ bi nuru kenn nuru ko, nee na saam kem amut wa misaal yi fata. moo tax Cheikh Abdou Karim Touré nee na buñ la doon laaj ki dàq fen ci àdduna neel diw mi ne ku ne diw ak Sëñ Tuubaa nuroo, nee na kooko dàq fen ci àdduna. maa fil barriyati man jaayu maasiluhu ilal kazuba lasi yowil ka abad. te nee na yemoo ci mën a fen de waaye nee na la cay xaar mooy musiba yu rëy nga lay xaar ci niróole gi nga niróole Sëñ Tuubaa kenn. maa fil barriyati man jaayu maasiluhu ilal kazuba lasi yowil ka abad. moo tax mu ne foxul li seyxika fal yalus bi seyxee saa xabla la saa max sax yi daara zaljaati
Cheikh Abdou Karim Touré na nee na waxuma la yow bii dama ne yow demal na sa sëriñ na ñëw jébbulu ci sama sëriñ balaa bis penc ñëw. ñii li ñu doon wax noonu dañ faa jege bu ñu complexé ci sëñ Touba. sëñ Touba dee su ko xaritoo dee su ko teg bokk dee su wut lu neex dee ko pakk-pakkal nit sëñ Touba mooy sëñ Touba. leneen la nag leneen moom leneen la xanaa baax yëggul ci sama soxna si ci dëkk bi comme neex ñëwal tëdd ak moom ndax maa ngi yéen ay murit la déedéet nag sañ naa yàkk di séddale waaye kaay leen tëdd du am xanaa loolu bokk yi yomb na ci misaal mu gàtt rek ku ne téye soxnaam tee na kenn ku nekk di xaritu moroomam waaye saa soxna demal tëdd diw ndax sama xarit la kenn du ko wax waaye nag sañ ngaa yàkkale bu sa njël doyee sañ ngaa tibbal bàyyi diw tibbal bàjjan diw ndax sa dépasse doy na waaye yàkkale ca nga war a yem nag gaa yi bu ca boole ne tëraani te diggi mu ëpp naa def kon loolu li muy jàngale rek mooy pour nit ki mën a dégg sëñ Tuubaa nee na afradanil baaqi kon yàllaa ko ber muy kenn fa sirtu fardan may kenn juróom-ñaar fukki at ak juróom la dund ci àdduna sëñ Mbàkke bu sax yi la wax muy juróom-ñaar fukk ak juróom musu cee tiim musu cee faat waxtu musu cee jooy boromam musu fee tooñ mbindéef musu fayantoo du wokkutu du taqamtiku du gestu du fab doom du ree ba bég ab noonam du ko ñaanal alkarne mukk te lu mbir xat-xat ak lu mbir rëy rëy mënta dox digganteem ak joxe waxtu boromam waxuma la farata waaye sunna sax sëñ Tuubaa du ko dandal ngir bakkan yor yorub jeewal du farata te ba muy sànni deram di kàbbar ci kanam góor noonu Leclerc ñu ànd ak ñoom seen espèces yi yépp wër ko yor seeni fetal boole kook mer ba julli yor jotee daa kàbbar allahu akbar ak naafila la mu joxe waxtu boromam ngir pas-pas bu dëgër bu nekk ci moom ba muy julli ñaari rakkay ndar naafila la conseil privé bépp daje alxames 9h procès bi tàmbali ba 11h30 ba mu sànni dugg yi tàbbi ci biir bureau góornóor la mu njëkk a def mooy sànni deram naafila 45 minutes sëlmal na ku ma woo ci yéen seyxi xat xaabal xokama fantasharu ku ma woo ci yéen ñëpp na pëccët daw ku ma woo ci yéen naafila la ñaari guddi ndakaaroom taxaw ci xottu bi teel ak rab bi muy réexe teewut muy kabbar moo tax ba farata yàlla ñëwee mu ne ci mbeex mi julli jot mu sànni deram kabbar moo tax jëf ju kenn di jëfat du am te ba mu koy def xol bu set wicc bu àndut ak bokkaale yàlla ak dara lay doon jaar Conakry dem Garam Basam bërki dem la woon demoon naa ci waaye kañ goo xam ne doo dégg kenn ku ca bokk keroog dafa am ku def benn waxtaan ma jóg jox ko loxo jooy na ko jërëjëf ndax victoire bi li muy rëy rëy victoire indi la kenn bokkut daam dog ndokk nag gis nga màggal gi Tuubaa xaside yi tukkib géej gi daam képp koo mën a doon na la fa daggal ay moomoo ko fi ne kenn du fa jaay sañ ba naan wet gi sama maama ko daggoon bi sëñ bi gor kenn moomu Tuubaa borom Tuubaa moom Tuubaa màggal gi it fi ñu toll nii bu sëñ Tuubaa yóbbaale woon maam yi kenn bu defee 18 kii def le 7 kii des di 16 ñeenti xalifa yam kii toog fii sëñ mu taxaw woote waaye daam képp ku mën a doon da ngay màggal si rek xaside yi ba muy bind sëy blaa dana kenn ku newoon ci ginnaawam ba muy ñaanal amit amut waaye ak lonk kenn dimbalewu ko Sëriñ Tuubaa ci lim def te kenn mënu ci kuruse virgule katabtu wa kulli faaraqa dan baba shirka xablu star rabbi alladi bi'atahu tarka dëkku boppam it mu jaayante ko muy Tuubaa mu moom ko loolu ko yàlla may victoire nga xam ne 3 octobre gi mu ñëw Garam Basam def fa ñaar fukki fan ak benn
keroog bi ñuy màggal ci garam basam moo ne tubaab bi bañ fay ñëw nit lañ doon dàq ca biir réew ma buur boo xam ne ab bañkat la tubaab yi da ko dàq ñaar fukki fan ak benn ba jàpp ko ay sëtam xam nga luñ ci am dem ba rey ko lakk ko def ko ci ab biteel ñu am ca dóom ba tuuti lañ ca am foofee ñu jàppee woon kooko yóbbu fa la Serigne Touba ak njabootam taxaw ñuy màggal di wax jërëjëf Serigne Touba xas yi di leer Serigne Touba jaar fa am ndam dem del siwaat am na ñoo xam ne bëñ ci gëstu yi ba léegi bëñ moo des ci lañ am ci seen mag nit ñi seen yitte mooy Serigne Touba di ko gëstu amuñu jënn yitte di nun lu ñuy gëstu bu noppee gëstu noo ngeen law amuñu beneen problème moom rek moo tax fu dara roqi rek ñu dugg pourtant ca Côte d'Ivoire bañ ko fay def mënoon nañ ne bi fi Sëñ Tuubaa jaaree maam diw jaarano lu tax ab dóom la mënta wax tax njabootam doon ko ne des na leen fonkit fii ka siha bi fii ka iya bi moom aller retour daam moo tax nañ koy kañ te di ko ñaax te di ko bakk te di ko kañ te di ko ber ku bëgg sa barke yokk saw fan gudd sa wér nekk ndax wér moom mi ngi tàmbalee ci am conscience tranquille gis nga xel mu dal xam nga li yàlla ala bi dikri la tatma'innul qulub ci tudd yàlla la xel di dale waaye dund Bamba ci la nit di dale no stress boo ko bëggee dëgg-dëgg tàbbalal Sëñ Tuubaa sa xol rek ñàkk ak am ak wér ak mer ak xeex ak metteeg lépp jërëjëf Sëñ Tuubaa da ngay wax mën a giriif ah man de loolu laay dund parce que yéen moo ko sensé ñi may àndal dama leen di wax ne leen koo dégg muy wax tey wax lu neex ci man won leen ma ko ma xool ko bu jaaree neexal ma neex kuy wax leneen bu leen ma ko wax ndax fii ak fii lu naqare du fi jaar fasuma ko yéene si jërëjëf ndeysaan tabaarkalla ndeysaan kon sëñ bi moo tax sëñ Tuubaa dafa neex de am sama benn xarit bu baax barki démb dafa ma woo di ma ko wax kilifa la mu ne waaw yow gànna tax nga xoromu waaw mu ne ma dama laa woo di la wax problème bu sérieux fi def am na ko ñu wax Mame Mbaye Guèye jàng ko si da ngeen koy laaj ah Mame Mbaye daanaka dama saaga sax ko xoromu la xam nga Mame Guèye murid la woo ma di expliquer yanu mbir wax a wax ba yàgg ma ne ko ah kon foofu la toll mu ne ma yow nangam tàllal yow wéyal ak sa yëf ma ne ko man sëñ bi lay dudd bii nopp ak bii neex rek fas yéene ci déglu dara xam xaside yi ahmadu rek gaa yeneen xam nga nit boo ko jàppee wut ne amut fi ne li tax dafa am lu ñuy tuddee xarbu nafsi bataille psychologique pour nit bañ la éliminer da nga koy jàppe ne nekkut xam nga nit boo xasee xalaat ne néewut waaw da ngay jàpp ne amut xam nga bu ñu la réyale la mbirum waaye yow dégg nga ne kooku am na ku mu fu mu dëkk yëguma loolu kooku amut mooy la sëñ kii doon tagg Sëñ Abdou Lahad sëñ Abdoulaye Jaxate ba muy tagg Sëñ Abdou Lahad yu taabixul mar'a saa amdin wa yasfa an di qalatin wala yubali billati jahila ku tooñ mu topp la ku juum mu baal la ku ko réere du la faale sëñ Tuubaa mënta ne ci xol leneen di ci am place mënta nekk di àndut de moom ma ne ko àndut de damaa xamul nag ma ne ko damaa xamul nu muy day waaye àndut de moom bu dikkee rek dana ko bàyyi tàggee ko du attanati day diis yàlla xam na gisoo ñi fi ne sama classe gii yëpp fi ne buñ la waxoon seeni at sax da nga naan non ñii ay xale lañ judduwuñu mais sëñ Tuubaa dafa diis fi ne boo ci sarse woo rek dutoo sax attan sa bopp dutoo ko tal moo tax ku mu wàcc ci yow rek dutoo tal dara koo gis muy kii rek daa dese waaye bu daam nee nii rek nga yëg ne daama ñëw dutoo ko tal sax yàlla xam na ko moo tax nan ci dox wuti ko rek te dékk ko suñuy loxo mu gàttandu boppam ku mu gàttandu rek da nga xam ne moo la gàttandu
Mbakke waaw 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 ndigal la sëñ Abdou Samad moom suñu son yow dama nekk ca bitim réew xam nga man Daaru Muxti laa dëkk bëgguma sax ci wax waaye comme murit nga te bëgguma lu am murit bu mer ma bëgg mer mi dañ ci yow ak keneen ku ko jàppoon waaw mooy dama nekk ca bitim réew sëñ Abdou Samad suñu son yi bu woo ma yàlla sax dogal na lii ma sol moom ko jox far sax lii ak montar beeg sëñ Abdou Samad suñu son yi mu ne ma coow li dafa bari te yow am murit nga ndigal li ma lay digal mooy ndax xam na sama pànk jéggulul loolu de moo tax ma def loolu na man digal la te bu ma waxoon demal raamal leen sax ma raamal leen ni ki nga xam ne bu ma waxutoon dara nag ma man leen a wër maak ñoom Tuubaa ki kër tus noonu moo tax ma def loolu moo sax sa ko gisee ma neutre ci mooy ndigal la rek ma te sant naa ci yàlla ndax loolu la ca naqari sëñ Tuubaa moom maanaam jéggulu gi mooy jéggulul waaye ku taxaw ne li sa maam am sëñ Tuubaa jox ko laa waxoon yeesal plus dama ko yégalaat de loolu wàññiwu ma ko de xalaatuma ko de loolu bu ma ko naree wàññi wirgil na ma fi sëñ Tuubaa jële waxuma ko de waaw la tax ma jéggulu mooy dañ ma ko sant ma wax waaye jëmmi li ma waxoon ba léegi maa ngi xaar ku ko wax xam nga gisaguma ko man maa ngi xaar ku yëkkati sa loxo rek na li sama maam am sëñ bi joxu ko man baat boobu la waxuma la loolu waaye kon danaa na ko wax waaw loolu foofu laa nekk sa xol sedd na leer na ci sa bopp leer na baal ngeen ma kon nañ continuer jëli nekk murit bëgg mu ber ki xëy boole ñépp daan Sëriñ Tuuba ba fóore ki kaangit ñépp ne fii jàng fii jëriñ mu seexal ku jàngul woon aw araf ñu ni moo fi daan ba ñun yàlla ya ne ñun bunti yàlla ya noo ko yor mu xëy aw fu kenn nit foogul ci Mbàkke ñu bokk ni moo fi daan ba buri wolof ne li nu yor waaju ko bañ du wéy mu xëy teggi leen ak seeni yëf ñu bokk ni moo fi daan ba buri tubaab bi ne ñu mus waaji ñoo ci des mu yëngu ni gar fit yépp dem ñu bokk ni moo fi daan ñu xëy déggul fenn kuy bajee ka bañ Cheikh Ahmad Khadim mu ñibbi këram ndaanaan laa ngi moo yàgga daan jërëjëf macha allah jërëjëf ci sàkk la njàng mi neex na lool tabarakallah kon sëriñ bi li ko suñ borom defal nga xam ne ca la dimbale ñépp jëmmi yu baax yooyu mu séddale nag ci àdduna moo tax tey jii ñépp mën a xetale ko dafa waxoon sëñ Mor Seck Rijaal sëñ Rijaal Seck sëñ Tuubaa dana ko woon li tàmbalee ci sama xëy mii ma xëy dem ci géej gi li tàmbalee ci sama xëy mi ma xëy dem ci géej gi bu duloon xëy mi ma xëy dem ci géej gi lu des ci àdduna ku fi judd sawara nga jëm bu duloon sama xëy mii ci géej gi li des ci àdduna ku fi judd sawara nga jëm daal na kon li tàmbalee ci sama xëy mi ba àdduna yam lu fi waay am ci xëy mii nga ko amee loolu la sëñ Moussa Kanaan dogoon ko nag dem gii wolof nasaraanu te kon billaahi ñépp dem niiraan xanaa moom na wax gën a ngir booba doomi soxna yaa ngi gis nga yem ci lim yëpp na loolu la nga def kuy def yooyu nag sawara mënu la tee dem sawara
Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina daan wax ne daana ñëw ci dëkk na ah sëñ Bamba baax Cheikh Ibrahima Fall daana ko wax ah sëñ Bamba baax noonu yi sax ci ceex gelen Cheikh Ibrahima Fall daana ko wax. sama sëriñ borom Daarul Muxti danaan toog bëgg a wax ci sëñ bi bu rawaasee baaraam yi rek rongo ñi sotti ko ngir mu xalam bi sëñ bi demee ci géej gi liñ ko fi doon woon ak njabootu sëñ bi ak bi sëñ bi ñëwee ni mu def gaañu muy xalam lool. moo tax sëriñ Moussa Ka dafa mat di déglu bi muy kañ sëñ Tuubaa dana day jox aji laaj di dimbalee dëkkaaleem du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam di may ku ko bañ di woo ko foñ di neexal safoo ko soof ku dul kuy mooy boroomam. loolu mooy jikkoy sang mooy jikkoy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. waxuma la nit ku bokkul ci sëñ Tuubaa ci aw sant wala nga bokk ci deret kenn ku gën a rëy maam Seex Anta Gaawaan ak maam Cerno ci sëriñ ci Tuubaa ñoo bokk lépp. dafa am bis sëñ Tuubaa ci njéere mu ne tey jii bu fi kenn agsi am ku mu jox bunt bi ne ko bu kenn agsi ne suuti ndaw yi maam Seex Anta borom Gaawaan ñëw yëglu mu ne ko ah kon sëñ bi dana bu kenn agsi negal ma yëglul la mu ñëw na ko ndaw yi borom Gaawaan day yëglu mu ne ko néew ma la woon bu fi kenn agsi mu ne waaye yaa nu waxoon ne Mbakke bu leen téye ndawul borom Gaawaan sëñ bi ne dënn mu ne ko te borom Gaawaan ak borom Daaru lu nu am yow sëñ bi ne ko du ma borom Gaawaan du ma borom Daaru waaye may borom Alxuraan ak hadiis mu ne ko waaye ñu borom Daaru ak borom Gaawaan lu nu am yow mu ne ku ko ci sikk ñàkk ko duutoo ca jot. ku ko ci sikk ñàkk ko te duutoo ci jot waxoon na ko gànnaar it ku jàpp ne bokk gi moo rant si lee tax nga ñàkk ko te duutoo ci jot. kenn defalu ko lu tax mu def la li nga mel kenn. am na ko ko ma sax Mbàkke ñun ñi xëy ànd ak yow ñëpp bu ñu la xëyoon ba ñun ñi ànd ak yow ñëpp bu ñu la xëyoon ba nooy def mu ne ko cap mel na ku sot xaaxtandi ko tufli képp. koo xam ne balaa sa daraja jóg da ngay wax lu ñu ko defal maanaam Sëñ Tuubaa moom fi ne ku mën a doon boo ciy wax nu mu la def képp ngay mën a wax door am maqaam ba mu la yónneeg ba mu la gërëmeeg ba mu la ñaanaleeg ba mu ko gisee ak yooyu rek moo lay yéegal koo xam ne nag loo tudd ngir moom mu yéegal la ah adduna waru ko changé adduna waru ko changé te Sëñ Tuubaa ma fi newoon nag tey jii la fi gën a nekk de waat naa ko ci yàlla dem maa ngi koy wax ci benn conférence ma ne ku la mën a jur te góorgóorlu woo ab yaafus ngay doon te nit ku keneen ne ca àll bi danañu romb la. am na ñoo xam ne ci xale yii de liñ mokkal ci xasida yi am na ku leen di diir mbagg naan sama maam nangam liñ mokkal sa sa maam mi fekke woon jamono si mokkul parce que Sëriñ Tuubaa billaahi wa kitaab mokkuluñ am na ci gone yoo xam ne liñ mokkal am na mag ñu ko mokkalul léegi foo bëgg a classé kooku léegi te sëñ am di secret jàll daana wax ne ku la ëpp lu mu xam ci Sëñ Tuubaa gënee la ko mënee la ko rawee la ku la ëpp lu mu xam ci Sëñ Tuubaa gënee la ko rawee la ko mënee la ko. boo gisee Cheikh Ibrahima Fall raw maam Samba Diarra wax ko Cheikh Ibrahima raw nag maasam te kenn du ko jot Bamba ko sempi mu raw yaaram bi naam Fall lu tax mu raw bu doon rakkaa du ca raw bu doon woora du ca raw ndax borom yi rakka ñu ne fi la téeméer rakka daroon Sëriñ Tuuba Cheikh Ibrahima Fall na ko dan na ko yow ba tey boo ne li ngay wax boo ne laa ilaaha illa Muhammadu Rasulullah jërëjëf Sëriñ Tuuba jaraw la ko Cheikh Ibrahima Fall boo tuddee sëñ bi tudd ko lu ko waral mu am position boobu mooy jël léppam jox Sëriñ Tuuba jaay léppam jox ko Sëriñ Tuuba sëriñ bi nangul ko léppam bu sëñ bi ne Ibra Fall raw na te kenn du ko jot ah loolu kay moo ko seereel boppam loo mën a gis ñëpp lu koy dem la ko wax loo mën a dégg Ibra Fall raw na te kenn du ko jot. li maa ngi ne di wax de ku sikk sàkk Cheikh Ibra Fall baa nga sikk sàkk aw yoonam boo ko tuubul boo faatoo dem sa wala moo tax original mooy Baye Fall fi ne Baye Fall yi seetlu wat mat naa seetlu wat man Baye Fall bëggoon naa ko waaye dama ko gën a bëggaat ci bi sëñ Muntaxa joxee leen ndigal lii maanaam
Baay Faal yi ñooy góor ñooy jàmbaar. imagineel xoolal keroog bi leen sëñ bi joxee ndigal ñu wàcc ci toolub xare ñu ne Baay Faal bal tépp mu ne la siin ñu jël wat ba noppi wéyal ndigal ba noppi nag jiim mel ni si fisewun jàmbatuñ kaasuñu xuloowun na degg ñoo yarut a baax. bërki démb sëñ Bada Fall moom sëñ Daam Saaliwu Fall nee na Cheikh Ibrahima Fall dane woon mbañum Baay Faal lenn rek la bañ mooy mbañam mooy defu mbakki nawle nee na loolu jig na Baay Faal. xolo woowu jàngalit te loolooy dox ba léegi ci Baay Faal yi ngay gis koo xam ne bu waree nuyoo bu yorut aw juróom sax wala ab tàngal loxob neen fi ne Baay Faal du ko nuyoo kilifaam. xool suñu fa mbar moom nga xam ne dana ab ñaq jëbu ñaq wala bakkan mu ñaq de su ko nuyoo sëñ bi day fomp ba moom mu den ak yow boo ñaqee mu fompal la ba mu set nga door a nuyu ndax loxob sëñ bi lay bañ nga takkal ko di ko xoola googu defaroo googu war ma. lam jaayante woon ak sëñ Tuubaa ba léegi dara soppi ko Cheikh Ibrahima Fall moo tax sëriñ Tuubaa nee na bëgg leen ko ngir li ma bëgg baa ngeen bëgg ko ngir li ma ko bëgg baa ngeen bëgg ko ngir bëgg maa bëgg. sëñ bi daana wax ne Ibrahima Fall de ku juyoo ak moom safaanu bu àjjana ñeel la. sëñ Mouhamadou Lamine Gaye mu baax ma danaan wax ne Cheikh Ibrahima Fall de kenn daa xamul fa ko sëñ Tuubaa làq waaye niwut ci caaxaan kenn da te kooku xool ko ni mu meloon ci charia sëñ Mouhamadou Lamine Gaye daana wax sama kër sunna laa ko sante ñàggee ko charia ku ko ñëggal ci yaa boole Mouhamadou Lamine sa bopp ay Mouhamadou Lamine boole ko ci boppam. moo tax wax ndokk bi sëñ Tuubaa wootee lii ndax bu woote woon safar man du ma wujj man Mouhamadou Lamine waaye xam naa ku wujj wuti dem sawara moom nee na ndokk kon bi sëñ bi woote nee na lu sëñ Tuubaa woote woon ku wujj dem sawara. moo ne kooku moo wax ne Cheikh Ibrahima Fall niwul ci caaxaan kenn daa xamul fa ko sëñ Tuubaa làqal. mu jaayante Sëriñ Tuubaa na ko sëñ Moulay bu sa waxee xat bàyyaa cheikh xidaman xaadiman fatina yabghi ridaahu wa anu yaxmilul kulafa jaayante Sëriñ Tuubaa bu yàgg di ko liggéeyal di sàkku ngërëmam li yanu lépp lu diis sax ci baatub laa ilaha illallah daana wax ne gémmiñ ko yàlla xar laa ilaha illallah muhammadu rasulullah tax mu ne doom bu ko du ma wàññi dara ndax man sama gémmiñ ba ko yàllay xar sëñ Bàmba liggéey ba noppi ne ak ku may xëy ëllëg zikrul ilaahi la sax yendoo liggéey joxe ko ci lii la jaar ba ñu xëy bandil ko Cheikh Ibrahima Fall amaana waaye di ko jeex ci téere ba jamono allahu akbar yàlla noppi na Cheikh Ibrahima Fall ëllëg la ñuy xam mbiram buur yàlla moo xarale wallaahu yafalu maa yasaw Cheikh Ibrahima Fall basmala lam nga ca kaw tiim baa nga kenn xamu ko baa ngaa di Cheikh Bamba lam ngay lam ba cay Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall ne bu demee ba ëllëg ba koo ne yow mu ne du man ku ne ma yow ma ne mën a faal bu demee ba ëllëg ba koo ne yow mu ne du man ku ne ma yow ma ne mën a faal ngir melaw mu mat ak dox yi nu rëy wu dogg gum am ci digganteem ak Serigne Touba xoole yitteem ju kawe Cheikh Ahmadul Bachir moo nette ci Minanul Baaqil Xadiim na xakaa alayya muriduhul kabir Cheikh Ibrahima Fall nettali na ma muritam bu mag ba Cheikh Ibrahima Fall muy kere ba muy wëri Serigne Touba jaar tay ba Ndakaar te gis sëñ Maxtaar Touré gis sëñ Adama Gueye ànd ak moom dem Mbakke Kajoor kere ban janoo sëriñ bi laaj ko ndongo li foo jóge mu ne ko yàlla foo jëm mu ne ko yàlla jaayanteeg sëriñ Touba sëriñ bi xamal ko yoonu yitte tërbiya ak pas-pas bu rëy ba ca nekk mu ne ko maa ngi wuti sëriñ boo xam ne bi may génn sama kër damay wuti sëriñ boo xam ne day egg ci yàlla mën a yeggale sëriñ boobu man Ibrahima Fall bu ma doon xool ci àdduna gisu moo ko ñu ne ma génn àdduna waaye bàmmeel la ma ngi danaa sax fa bàmmeel ba di ko liggéeyal ba am ngërëmam sëñ bi ne ko noo nuroo pas-pas door na ko fa'lam ya Ibrahim anni law lam ajid min atharihi sallallahu alayhi wa sallam ila mundaru hadihi nujum wa samaa'i li tahaqqaqtu annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana yansuru ilayha yow it kat xamal ne may ni bi may ñëw àdduna mu fekku doon alxuraan fekku mu fi hadiis fekku mu fi benn jeexintal ci rasulullah waaye wóor na ma ne asamaan si daana ko tiim daana teg tànkam ci suuf la ma ko liggéeyal ba am ngërëmam xoola ñaari pas-pas yooyu moo ko fi fekku fekk fi bàmmeelam li may wut dinaa ko am moo fi fekkutoon dara lu may asamaan ak suuf li may wut dinaa ko am mu jóg laxasaayu nu ngi liggéeyal Serigne Touba di boole root di boole taxan di boole sikar
génn li ñuy wax worma jox ko sëriñ bi moo fi indi simi mbaxana moo fi indi sukkuraam moo fi indi jox nuyoo loxob sëriñ bi fóon moo fi indi nuyoo waale sëriñ bi dara sëriñ bi toog ci kaw toog suuf banque say tànk mboolem melaw murit u nuy jàngale ci worma Cheikh Ibrahima Fall ko di moo jàngale yoon yooyu yépp melo yooyu ko suñu borom jagleel it moo tax Cheikh Abdou Aziz Fall dana ko xaddamtuhu aabidan lillahi jalla ala fal muqtadi bika lan yulaama fi saxar yaa ko liggéeyal jaamoo ko yàlla yow Cheikh Ibrahima Fall fal muqtadi bika képp ku la roy lan yulaamu fi saxar kenn du ko tabbal sawara ku la roy yow Cheikh Ibrahima Fall du ko tabbal sawara moo tax maa ngi ne nee na man shakka fi Ibrahima Fall wa fi tariqihi lkamal in lam yudul bi dil jalal yara adama qad nakar nee na ku sikki sàkk Cheikh Ibrahima Fall sikki sàkk yoonu Baye Fall boo ko tuubul boo faatoo dem sawara ndax tariqu xayru turuq saalik ko fal xaraq gadan yakunu kal baraq nisdihami fil asar aw yoonam a gën ci yoon yi ku sóobu yoonu Cheikh Ibrahima Fall mucc ci sawara yowmal xiyaam bu ni jéggi si daal dañuy mel ni melax gadan yakunu kal baraq nisdihami fil asar melaw wu rëy woowu ko yàlla jagleel moo tax boo demee ci Cheikh Ahmadou Diop Paxa Sultaanu Arifin abul muridi la ko tudde bàyyi muridi muy Cheikh Ibrahima Fall moo tax sëñ Fallu Mbakke mi dégg sëñ Fallu nee na ñaar laay roy mu ñu suuf taalibi Baay Cheikh Ibra moo jël soorool bi tudde Cheikh Ibra lan lay jàngale ku bëgg a jariñi ci ki dàq julli mii di daam defal ni kii daawul julli di Ibra Fall mandarga la loolu lay jàngale boo bëggee jariñu ci kii fii defal ni kii ak ku sëñ Fallu ne yow laay roy nee na ñaar laay roy mu ñu suuf ak taalibe Baay Cheikh Ibra waaw góor yooyu yëpp ci cant gi la waaw góor waaw kumba tabaarakallah Cheikh Ibrahima Fall ci melawu rëy woowu ko yàlla jagleel ñeent yi ne mooy tënk ak murit xoolal Cheikh Ibrahima Fall na mel ba ca jëkk muy bëgg sëriñ bi bu ndigal wàccee nga jëf bàyyi diingat Cheikh Ahmadou Bamba daana wax ne Ibra Fall li ko tax a raw déet mës sa génn ci làmmiñam tàbbi sama nopp mës sa wax déet lu Bamba wax mu daal di wax nga xam ne du wax déet sëñ bi moom Cheikh Ibrahima Fall ba noppi yor yitte ju rëy joj nag nekk fatin muy ku xellu te boo xoolee ni mu installé woon cay dëkkuwaay rek ngay xam ne intellectuel la ngoog boo xoolee ay relation ak administration bi nekkoon it ci ngay xam ne intellectuel la ngoog dem ba convaincre leen gouverneur yi ñëpp mën a fexe ba def rapport yoo xam ne tey ji ay démarche am moo taxoon bokk na ci li tax sëñ bi jógee gànnaar ñëw ci moom Cheikh Ibrahima Fall boo xoolee ni mu installé woon rek Ndar ñëw Ndànd Thiès dem Ndakaaru te loolu booba bi muy jógee Ndar mooy di rembalaasu rek jëm Ndakaaru di xaar ne ku sëñ Tuubaa ngi ñëw moom Maam Saliou Fall ba ñu demee Ndakaaru nga xam ne fii l'ambulance nekk booba kër Maam Saliou Fall te mooy fii palais de la République nekk Maam Saliou Fall xëy di dox ci waax bi ba yàgg rek tànk yi jaxasoo tànk yi laxasoo mu yegg suba doom xoolal leen ma sama tànk yi lu ko jaxase ñu dem ci port bi ñu naa bato bi costé léegi daa indi Ahmadou Bamba naa doom moom rek a mën a yëngal sama tànk yi bi sama tànk yi jaxasoo laa xam ne sëñ Bamba ngi ci kaw suuf si koo wàccagut ay tànk di jaxasoo am na koo xam ne ba sëñ Tuubaa tegee tànkam dafa xëy wax waa këram ponkal la
daan na ku ko jëkk a julleeti du doo amul julli ndax mi wàcc démb ci port bi ku ko jëkk a julleeti doo amul julli. moo tax ñi yëgul yëguñu. Cheikh Ibrahima Fall moo ko waxoon sëñ tey bañan maag sëñ Bàmba lu ñu doon mu ne tekk mu ne ko doom da nga koy laaj mu ne ko yàgg sëñ Bàmba loolu leen doon mu ne ko lu ñuy yëg ne ko nag lu ñuy yëg ñaanal kay yëgle yëgal la ko fi ne boo yëgoon na ngaay am nay jàng tey yëgoon na ngaay am nay jàng ndax yëgalul ñu ko ne fi naan nag Sénégal fi ñu jàngaluwut kon xam nga li nga wax amut ngaayee ngi fi mooy loolu fi ne am nañu branche léwul connecté daa baax de connecté non murit gu silvissé gi neexul doo yëg Bàmba affaire bi moom mën nga koo def ci sol gu rafet ak bii yëpp mën naa mais nag intérieur bi moom na daame waaw biir gi moom na lépp daame rek waaw nga xam ne connexion ngay def foo toll plein ngay connecté rek bul nu ko déconnecté mukk waaw waaw connecté rek boo ko defee da ngay yëg ne bokk nga ci ngay xam li xew moo tax ñu mën a xam ne mi ngi ñëw ñu mën a yëg nàngam ak sa jërëjëf Fall ak sa jërëjëf moo tax Cheikh Ibrahima Fall mbiram yéeme ndax moom léppam day Sëriñ Tuubaa fi ne bu ñu demoon ba yowmal xiyaamatul akbar Sëriñ Tuubaa taxaw ne fi ne ñii dañuy jàpp ci julli ñii daw jàpp ci woor ñii jàpp ci asaka ñii ne demoon naa Makka di xaar lu ñu lay fay ndax ndénkaan yàlla Cheikh Ibrahima Fall nag daan képp la moom moo tax muy ëpp li ñëpp te gisu baatinam nag raw lu mu waxoon rek xew na ba mu ne sëñ Bàmba ñag na dëkk bi làkk na ko waaye li koy ruur ci biir ñag bi lay juddoo xoolal ba ko Cheikh Ibrahima Fall di wax pax yi ci biir la ne fi nii bulet daaxili yàlla ne boo seetloo ñi di nga tak ñi bokk ci yeneen salafis ak yi wahabis ak ñëpp ay sëti ñi nekk ci yoon rek la woon jàngi ñëw weddi sa maam weddi sa baay weddi sëñ bi ñooy moo tax it torox ngay def nee naa li gën a metti nag mooy sa maam seex nga ñëw weddi sa doom yi bàyyi seex te doo seex ñaa ne doo génn sa néeg da nga naan mboq rek di ànd ak i gàtt caaya sa mag nag moom toog ne wala sa rak teg lalu gi gone yi wër ko xaside yi riir mi ngi di durus gone yi xel li muy naan yow sa kaasut kafe mënut a jeex ndax amoo ko naan nga naan ci caaxaan ngeen nekk bu nekkee ci caaxaan yi neex nag caaxaan yu neex rek xam naa daal moom baax na de li benn waaye defoon di addis di fekk benn njaago toog ci baas ma yomal xiyaam na dañuy wàcc jant bi sa yuur gi di xet sa tànk yi ngay cokkasiku doo am foo toog mar waa ji di ko xool rek ba yàgg mu ne ko yow booba fooy nekk mu ne ko fa laay nekk mu ne kon jërul ñàngal noo fay bokk nekk ginnaaw noo fay bokk nekk kay jërul mettil waaye sa doom mi bàyyi seexoo sa xol jeex ah nga naan ci caaxaan ngeen nekk loolu ñàkk ndimbal la ak ñàkk way juru liggéey it nag waaw loolu da ciy baax te mat naa bàyyi xel di yëf yi daa jaxasoo de barkeb sëñ Tuubaa bi fu mu wàcc daa war a yaatu de gelmbatu sëñ Tuubaa benn naar ne alamin ena daal di sama Tuubaa ida xifta min raybi samani xutuba li tasfa min xawm bi nadratin tonalu biha husna ma ay ba Tuubaa boo nekkee ci njàqare adduna ak àllaaxira demal Daaru Salaam ba Tuubaa Ahmadu Bamba nga fa bu lay gestu nii rek du jot a gestu baax day gelmatu rek sa mbir baax adduna ak àllaaxira kon nan gën a rokk su Sëriñ Tuubaa ca gën cee sakk ca gën cee karaayis waxoon naa ko fi gaa yi ki ma ne leen détourné ma moom xam naa dana yeex lu koy wax nii de moom ay ñu ne diw daa jàng daa am xam Jibril ci boppam Jibril dama ko wax na ma Jibril bu bàyyi woon ba sëñ Mamoun bu sa xutba ba nopp mu ne ko alma micro bi mu jox ko mu fëgg di wax leneen lu du Sëñ Tuubaa du ma ko du déglu man gàddu xam nga kon waxuma keneen ku toog fii ci jàngi sa ñaari téere ci sa mbir lijjanti ko loo may war a mën a wax ndax man ngir ma xam li nga may wax neex na man xam nga taxaw ci naaj jokkasiku naan di wut foo taxaw ba dama sax kaay fii te man ma ne ci ker gi lank laay def li ñuy wax xaw ma Baye Cheikh Ndaw mu baax ma bi ko benn waay di dingat Baye Cheikh Ndaw di ko waa ji da ko doon dingat ci am jàpp naan ko nii kenn du ko jàpp Baye Cheikh na ko defal ma gis waa ji jàpp daal di
raxas loxo yi kii ba egg ci tànk yi kolkolal tànk bi am lu mu def mu ne ko maa lànk lu ma jàppe noonu Baye Cheikh ne ko maa lànk lu ma jàppe noonu ah njàpp ma yëgu daa toj ji ndax ba muy ko jaay aj tànk ba am lu mu def mu ne ko maa lànk lu ma jàppe noonu waaw Baye Cheikh ne ko maa lànk lu ma jàppe noonu waaw waaye may maa lànk du ma ñëw foofu fi nga may woo maa lànk du ma ñëw foofu lànk la ñuy dem ci bu ëllëgee mu leer ginnaaw yow doo sëñ bi te dénk la mbir yi nañ bàyyi bu ëllëg rek te sëñ Muntaxa ne di gën a neex rek gën a yàgg gën a baax gën a neex ba àjjana loolu la sëñ Muntaxa wax Cheikh Mamadou Muntaxa doy na misaal macha allah ci misaalu melokaanu ak muritam incha allah macha allah ci melokaanu woowu rek pas-pas bi mu ñu jàngal rek doy na xoolal bim ne bu ëllëgee bu yàlla teewee yonent bi teew sëñ Tuubaa teew ma jéggi leen fi dem ci sëñ Tuubaa moo ma doy laaja sëñ Daaru mii dafa am benn waay bu ci doon ne ci plateau xam naa coow la neex rek ngone yu jigéen ñi wër ko débat bi yaatu mu jékki-jékki de tis loolu daan na waaw dégg naa fii ci Sénégal ku wax ne bu yomal xiyaamee sama maam nangam nangam daal di aalu daan na waaw loolu du yoon comme du ma jëfandikoo ay WhatsApp ak yooyu mais dama joxe ndigalul ku wax ci sëñ bi dara nañ fexe ba ma dégg ko ak lu wax ji garaaw garaaw rek bu problème danaa ko mën a gérer ndax la ma lay bëgg a wax a tax waaw loolu mu attan naa ko mu garaaw na ñëw rek ñu yónnee ma ko mu gis mu aalu ba noppi ma wër lu numéro am dañ jox ma ko ma woo mu taxawal oustaz Gana na nga def ma ne ko ma yow lu sa yoon ci loolu sëñ bi da koo bañ ba daa tëj wax ji moo ma doy fi ne waxi nit ku baax ak ñu ko desee dégg yàlla bu teewee yonent bi teew sëñ Tuubaa teew ci sëñ balaay dem ndax moo ma doy xam nga moom la concerné ci waxinu bu doon da ngaa nekk kuy jéem a jàngat mbir ndax moo ma doy yoonu kenn nekku ci fi ne boo àndoon ak sab sëriñ muy ñëw fi ne xool ko ci xale rek yow mi moom kër gi bu sab sëriñ doon ñëw nga jiitu di xal daw di bëgg a dugal sëriñ bi ci biir néeg bi sa doom bu la gisee yow mi mu xam lay somm boo xamee sëñ bi ak lu sëñ bi rëy rëy doom ñoom yow la xam sëñ Muntaxa sëñ Tuubaa la xam yooyu lañu war a xool di ko bàyyi xel ci yoon wi taxaw fexe ba nun ñu nekk bolok fexe ba ñaanu Sëriñ Tuubaa nungoo ci ñam mooy lan yaa rabbi ij'al muridina maa fi hisnaka alhasin wa shamlik maa fexe ba bennoo ab murid du am kañaan li ñuy tuddee xel ci ñaan rëy bëgg alal nay jikko ju ñaaw fekk mi ngi des ci sa xol amoo benn cër ci Sëriñ Tuubaa yooyu buñ ko dindee rek day neex li tax mooy boo séenee sëñ ma jaañ nekk fee ci ñetti fan yi ngaay yi da nga naan moom la ko yàlla séddee bu jógee nga ne naa jóg dem jàppale ji ko ca ngir la fa daam jaaroon du moom daam ngay xool keneen a nga fee ci xaside yi nga naaw sëñ Xaadim Caam ña nga ci taxawaay bee nga ne acco bisimilah nangam keneen a nga fee waaye loo mënut na baaxut loo amul na kenn amu ko loo xamul na du dëgg ku defaru du ko def ñun loolu mooy suñu cat li tax nag mooy mag ñi dañoo nawante woon ñun dañoo ñeente iñaan rek lay jur xam nga boo fi nekkee di jël état si garnamese rek ay wata yu yor ak loolu yu fi ñàkk fayda yooyu ñiy football liñ yor nag am na ñu xamut yàlla bay xam sëñ Tuubaa liñ yor am na ñoo xam ne hôtel yi ñuy fanaan képp maanaam buñ la waxee semaine bi daanaka yow mën naa yor su dund fukki at te ay kiloot la ñuy solok xamuñu yàlla duñ dugg fenn balaa jàkk baa ñu faare ko kon matériel de su ko jàppee sëñ beeg diw jekk naag loolu amul sens ndax bari na koo xam ne sëñ Tuubaa nee na wa rubba abdin sha'nuhu haqiir fi zaahirin wa dinnuhu kabiir am na koo xam ne kuy def du ko ca boole lu ñuy lim duñ ko tuddaale ngir mbubbam mooyef néew dooleem te sëñ Tuubaa ne ak rëy fa yàlla nee na nga gis ponkal moo xam ne Gana Messere ngi ñëw sëñ bi bu ñëwee sa waay lim sañc di ko xalal te amul benn cër ci yàlla sëñ Tuubaa na kon wala tazumma wala tamdax fatan abada qabla imtihani kama qad jaa fil masal
bu la nit neex ba nga di ko tagg ngir ni mel, bu la nit naqari ba nga di ko xas ndax ni mel. bala ngaa nattu nit wala nga di ko xas seet ko xool ko jarabu ko. nan bëggante te yéenante jàmm. yoon wii nu nekk nag ku ragal bay boo nga bàyyi day gën a metti de ndax li nu Sëñ Tuubaa defal day gën a neex te ñi ko bañ day gën a yokk. complexe gi moo war a jeex mais bëgg a wax Sëñ Tuubaa naan man sax léegi la mu dégg yambar mu toog di waxtaan naan non damaa bëgg sax damaa xam ne ma ko waxee am ñu comprendre yaa xam. yaay yor un siga noppalul del effacé di enregistré am na ñoo xam ne seen magasin bi ñu yor du jeex loo wax ci Bàmba ñu wanaa su góox café fëgg seen ba ski Sëñ Tuubaa loolu jàll enregistré am na ñoo xam ne benn son képp ëttanu nga bëgg leen ñoom ñu comprendre tax ngay wàcce dimension Sëñ Tuubaa te nee naa waxi Sëñ Tuubaa boo ko waxee nam koo waxee dugaloo cam xel xol nangu ko waaye boo cay jublu naan naa ko waxee ndax du dana comprendre du comprendre loolu ak ñàkk jom la. Sëñ Tuubaa du def lu kenn lu du def lim def kenn defu ko ñu koy ragalaw man de bu moom naree dugg ci ay négocier ki teggi tànk génn ci man ba set ci man loolu laay def dégg nga Sëñ Tuubaa li tax nga war a xam ne daa neex a àndal 2003 man 2003 laa jëkk a toog ci rajo mi Lamp Fall 2002 laa tàmbali waxtaan xoolal doo jéggi bàq doo fekkee déwén danaan la kar loo ne maanaam mën a amut at mu may dugg te aw may tëkku danaan la wadam meran danaan la xorom lu ne digg na ko ci réew mi moo tax léegi ma egg ci wax ne sax man bu ma kenn tëkkuwut ay tooñ ndax damaa gis ni ma daan di faral waaw daay faral doo fekkee déwén lu mat ñaar fukki at nan ko tabat loolu déggoo leen ko fii ci réew mi ku ko defut dog nga lépp waxal nañ ma ko fii lu ne wax nañ ma ko man ngir Sëñ Tuubaa mais sama jëmmi bopp ji la ma waxoon laay wax gis nga man bu ma doon jéggi baas bii nga saaga ma dégg wallahi lu ma la tontu ndax benn ñaar moom xam naa ko mën naa koo faj ci zahir mën naa koo faj ci baat waaye wóor na ma ne Sëñ Tuubaa tax nga saaga ma ndax bu doon damay commerce jëndoo ci man ba di ma saaga bu doon damay bay jëndoo ci man ma doon dawal duggoo si moom sëñ bi ma ne moo la naqari kon baal naa la ndax ni ma daan def mais nag ne touche pas dame sëñ bi moom amul ku ma ko rusee moom kenn ku ma ci ragal a jàmmaarloo it amul te koo yëkkati ci wetam rek soof na ma saa yoo jàppee ne sa kenn dara la du dara waxuma ñu génn yoon wi de ci biir yoon wi laay wax ba léegi de balaa kenn ñeneen waxuma ñeneen de ñu ci biir yoon wi laa wax ñu ci biir yoon wi ba noppi bëgg di tëbaka dal aka jàpp ne sa kenn def dara nit daana man alxuraan ba noppi sàq mu yegg du ko am jenn caaya ngay am jàngal nit bu dem ci Sëñ Tuubaa ñibbi si yilif la gisoo leen ko ci Kajoor ba wala sii nag feneen foo demee fa moom ba mu ne la jërëjëf sa mbir njat àdduna ak alaaxira moo defar ñëpp looloo neex léegi nag ci jamono bi yàgg nañ foo xam ne nii léegi sax dañu mel da ngay dégg koo xam ne dañu am ñoo xam ne dañuy mel ni bu ñuy wax dañ naan daal dañoo am seen ku participer ci mission Sëñ Tuubaa kenn participer wu dara lañ ko ci defalu moo tax billaay Sëñ Tuubaa ni ma neexee bokk na ci li ma gën a neex mooy dem ngeen dem ci géej gi moom dong ndax bu yóbbaale woon kenn cay fu ñu jëm ginnaaw kenn dimut ku ne nekk ci sa ruq di koloo ko ñoddi ko waaw sama diw ma loolu waaw lii nga wax dem gi mu dem ci géej gi moom képp yóbbaalewul kenn lim la neexee billahi wallahi loolu dong laay dund si macha allah yóbbaalewul kenn musiba am gis ngeen ko koy ci jamono egg nañ foofu léegi dama dégg barki démb kuy wax ne ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa mu ne ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa ni Sëñ Tuubaa mel lañ mel ma ne du dëgg ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa leen def niñ mel la ñuy wax bun meloon ni sëñ bi kay duñ ñëw sëñ bi nit ñi dañoo bari toppale rek ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa niñ mel ni Sëñ Tuubaa meloon lañ mel kenn melul ni mel moom moo leen def nin mel te ni mel ñoom kenn mënu koo def ni mel te ni mel bu leen defutoon duñ mel nin mel ku weddi nag waxal ne bokkuma ci rek sëñ bi nañ ko delloo lim moom sante ko gërëme ko coono bi mu daj bépp ngir nun waaye ëppante nag yooyu kon sëñ ma jaañ maa ngi lay sant
ko diggoon daaw daaw maa ko diggoon sëñ Saliou kon dafay wax ci ñaari baat bu ko defee nga bàyyi ma daw ndax dafa am bokk yu may xaar ci ay sëñ ma jaañ mii li tax ma jàpp ko yéen xam ngeen ko sax man Pastef rek laay jàppee nit ak pas-pas am na loolu yàlla dimbali na ma ko mooy fi ne kenn laa xamul ci yow lu ñaaw ndax man dama ne damaa fexe ba xoola kii ñoo bokk ndey ak baay tey dafa ñëw sama kër ñu toog mu ne ma sëñ bi nit ñi dañuy jàmbat kenn mënu laa gis ma ne ko problème bi ma am mooy dama mënut a def ak ñu bari ndax li ngay wax laa soxlawul ñëw di fi tudd nit rek wala ngay tudd te loolu dépassé naa ko enragé wu comme loolu mënul am nag ma tëju sama chauffeur a ngi nii amul benn appartement bu ma dëkk buy am télé baa mu am rajo baa muy am connexion ba man ay rideau lay seetaan bu ma xëyee na mékk daam rek lay xalam du ma dégg fii du ma fi dégg dara maanaam moo tax xawma lenn kenn lu def safaan xawma moo tax fi ne bu ma tàggoo ak sëñ Madiagne mii nii sëñ Madiagne bi ma tàggool tey bu ma ko gisaat moom lay gis mooy kenn du yàq samam xel ci kenn baa kenn du yàq sama xol ci kenn maa lànk surtout taalibe Serigne Touba yi moom kenn mënu maa jaxase ak dégg moo tax du ma déglu dara ñii ñëpp la leen koy wax dama ne ko man xool lu waaye bëgg suñu waxtaan neex mooy sëñ Touba la ñuy wax yu bari du ma ko nangoo xam moo tax Pastef bii ne ci moom ak dox yi yu yombul sëñ Madiagne lim woote nii diggante bii ma ko woote xam naa ñoo xam ne bu ñu ko doon woote yéen xamal ngeen seen bopp ne bu cant gi jub si waat waxuma la ñu ne mu ñëw di sol lii di takku der waaye bu ne suba la bi muy sañse suba gi bi muy sañse cérémonie bi muy sañse jataay bu ñëwee bi muy sañse xam ngeen ko ci kenn ku ne ci noonu man ngay tàmbali cant sa mbir doyee di waaye nag bu xasee dëgër nga tàmbali nag waajalaat sa bopp ci yeneen façon te maa ngi mi ngi loolu nag pas-pas la moo tax man moom laa ànde ak moom defe naa bis bi ma fi dalee ñëw ba léegi mosuma ko wax sëñ Madiagne nangam nga may jox ndax dañ koo séq te lu ma ñàkk-ñàkk solo xanaa am na ñoo xam ne ay at ñi ngi ma topp ngir bëgg ma ñëw ci seen bis mën a jël ay alal di ma ko jox te mënu ma caa dem ndax dafa am wóllëre wu ma booleeg ñu bari te man damaa gis nga am na loo xam ne ñun ñëpp maa ngi koy laabiré sama bopp di ko laabiré bokki taalibe bi pour boo ko dundee nopp lu mooy ni la sëñ Touba gënee ba nopp mën laa supporté mën laa toloore xam nga ñun ñëpp xam na leen sëñ Touba nu gën ëpp nu ba nopp mën noo supporté boo xoolee sa mbokkum taalibe bi xam ne gënee woo ko noonu rëyee woo ko noonu da nga ko mën a supporté day simple kenn ku ne ci noonu bu sëñ Touba doon xool da nga ko dul jege maanaam waxuma la bokk ab dëkk waaye ab continent lañ dul bokk maanaam ni sëñ Touba gënee bu nu doon seet duñ bokk continent ab monde sax lañ dul bokk far sëñ Touba ñëw yor dal bu ñuul boo waxee mu ne naam dëkk ak nun nuy gisi mbindam di gisi cëtam di gisi doomam di jaxal sëñ Touba dimbalee nu loolu ba noppi ëppinu ko bu ci kenn ku ne xoolee ci boppam rek mën ngaa supporter sa meneen mbokkum taalibe ak nu mën a mel rek mën nga koo taloore ndax ëppee woo ko lu toll ni ko sëñ Touba ëppee daal li la sëñ Touba ëppee mënoo ko ëppee te téewul li ko sëñ Touba jariñ it mënoo ko koo jariñ te téewul sëñ Touba supporter ko kon boo defee noonu rek murit bu nekk rek ëmbal ko yiw ndax fi ne ñun ñëpp mun dajee la ñuy door a mat ndax fi ne kii mën na xasida gu mu mën kii am lu mu mën kii xam sëñ bi lu ko xamul loolu mooy daje ñun ñëpp ñu daje mu door a doon benn moo tax nañ boole suñuy xol Sëriñ Touba nee na kunu ibadallahi ya ixwaani bila taxaasudin wala udwaani man xabba lil aqidati yuhibbu li nafsihi raddi anhu rabb yéen jaami yàlla yi nekk leen yéen samay bokk nekk leen jaami yàlla bila taxaasudin ci lu dul ngeen di bañante iñaanante wala udwaan borom xam-xam yi ne ab noon ku iñaan dalay tagg bu nit ñi teewee bu wéetee di la yàq bu la musiba dalay mu ne ndokk ku iñaan noonu lay def jàmbaari sëñ Touba ji bu dul nag yow yaa tax ñu am nangam yaa tax ñu mel nangam moo ko wanee gannaaw sa waaye dafa bëgg àdduna dama ko doon sóobal rek bu tarfatee nga ne xamoon naa sa waay dara dal ci loolu man maa ko xam yéen xamoo leen ko maa xam sa waay yooyu jikko yu baaxul jikko hypocrite la ab murit day fexe ba yëg Sëriñ Tuubaa ci xolam di ko dund ci jikkoom fekk jikko ju ñaawa nga des ci yow rek amagoob cër ci Sëriñ Tuubaa moo tax ma doon wax ci wax ju jëkk ji ne murit
këlëng xëndëng mooy bañ a stressé parce que bu fekkee da ngaa tëdd naan diw li mu wax fi ne am na ko xam ne ay diw ba mu jàngee fee njàng wala mu neexee diw la mu fa am diw naa nit ki xool nit li mu am ba doo nelaw loolu day yàqal nit moo tax sunu xol yi nañ ko ubbi te yéenante jàmm billaahi ndab lu Sëñ Tuubaa di jërul xëccoo barke Xaadimu Rasuul ndabul Sëñ Tuubaa jërul xëccoo gis nga boo déggee ñu ne murit jaay sukk nañ muy ndabul Sëñ Tuubaa tenkal ndànk bu la fekkee julli yeggal say naafila def say rawraat dégg nga naan yor sa dog ak sa kurus di dox ndànk jëm si ndab la ndox du jeex ndabul Sëñ Tuubaa loolu moo tax ndabul Sëñ Tuubaa di jërul xëccoo du jeex sëñ ma Jaañ mën naa nekk ngaay ne Mbirkilaan ne Ndar ne Dakar ne France ne Angleterre ne Allemagne fenn la mën a ne feneen fa du dox ñii dañuy ne fii ñii ne fii ñii ne fii ñii ne fii kon nañ boole suñuy xol te yéenante jàmm te rus sëñ bi nag na ko sam xel na jàkk neem raw na say gët mi ngi lay gis te daawu leen seetaan foo nekk mi ngi lay gis foo nekk mi ngi lay gis te doy na sant yàlla gis nga nit bu amutoon ni tànk amuti loxo amuti gët te xolam Sëñ Tuubaa nekk ci kookoo wér kookoo am kookoo riis ku la am dootu ñàkk bay xaaraale jërëjëf Seexu Bamba yaa mata àndal ku la am dootu ñàkk bay xaaraale xoolal man sama bopp dama ci yéemul dama ko wax ci bëccëg dama ne ko waaw ñoo bokk ndey ak baay man ko waaw Cissé est-ce que man soppiwuñ ma soppikuwu ma daal maanaam est-ce que wëlbatiwul ma daal ma def ko laaj ndax jaaxale ma ne ko yu sa bët dawut mën a dal sa nopp du ko déglu yooyu jàppale ci yow xoolal loo xam ne da nga ko daan bëgg di ko rang tey fekk dafa am lu ñuy waxtaan ma ne ko daa am lu ma soxla ma war nga xam ne tey damaa waroon xëy dem di rang ñu ne léegi ñu ne kon yow sëñ bi waroo ñëw di rang noonu nan déplacé wu ñoom yow ñëw sa kër yow ndax nga bañ a génn léegi doone aw sant la doone jëf la doone melo la buñ laajee luy cause bi ñu ne Sëñ Tuubaa waaye sëñ bi kon nun war na noo góorgóorlu te kenn ku ne ci nun nag kenn ku ne ci nun bu doon aw ñaar dërëm wala juróomi dërëm teralees na la ci bis nit ñëw na bis ñëw nga nit jóg bag jox la nga toog wala nit na la sama sëriñ bismillah wala nit dékk lay loxo na la ñaanal ma te Sëñ Tuubaa képp a tax kon ku ne Sëñ Tuubaa teral na la kenn ku ne ci nun Sëñ Tuubaa teralal na la boppam nan yëg loolu te génn ci yi ñàkk solo yii am na yoo xam ne amul solo wallaahi amul solo barki Sëñ Tuubaa te gis nga wax ju bon ak jëf ju bon kañ ngay xam ne soof nga boo demee bay rab da ngay jékki-jékki mel ni ku kalaake taxaw tuuti sentir ne wax nga lu bon baaxul barki Sëñ Tuubaa tey na jàkk nit muy ñëw mu wóor ne wax nga ko baat bu ñaaw ba noppi di ko pat paso ak di ko ree dara jëru dëgg la kon la muy signalé ak la ne ca leneen bokkul sëñ Saaliw moom nga tudd dafa waxoon baat boo xam ne nañ ko yóbbaloo sëñ Saaliw dane salaaw am na loo xam ne daluma sëñ Saaliw dane salaaw am na loo xam ne daluma mooy du ma bàyyi li ma xam ci nit ki di jàpp li ma dégg ci moom sëñ bi baat boobu bu ñu ko jëloon ñun rek sëñ Saaliw rek la na ci àdduna mais da ngay ànd ak nit 30 ans wala 20 ans wala 15 ans ngeen di ànd nga xam ci moom baax laa biir nangam dajee ko noonam rek mu ne la diw na nga ne ah sa waay kon noonu la mel sa waay daal bett na ma génn naa ci moom nga xam ne kon li nga xam ci moom nga baax ngir li nga dégg moo tax sëñ Saaliwu nee na am na loolu daluma du ma bàyyi li ma xam ci nit ki di jàpp li ma dégg ci moom kon mën nañ caa jànge te la sëñ Tuubaa di doon way juróom la muy doon way juróom boo tuddee turóom mu tàgg ak sa bopp noonu la bëggee woon Cheikh Ibrahima Fall daaru jéey mi ma àndal sëriñam sëñ Mbàkke Fajama sëñ Cheikh moom sëñ Mbàkke Fajama sëñ Cheikh sëñ Saaliw ko yàlla këram gii ci kër sëñ Abdou Khadir moo ko jëndal sëñ Cheikh ama wax ne ma sëñ Saaliw moom sa laaw de saa bàyyi Cheikh Ibra amoon naa yéene tudde ko doom xoola melokaan woowu te xam ne mooy xiyaasul baraaya mooy xotti li bindee fi Sëriñ Saaliw
waaye xoola ak dalam xool ab yaram xool tegginam juróom-ñeent fukki at ak ñaar yi mu dund ci àdduna nee na yépp jox naa ko yàlla ba fajaru ajjuma gin ko noppee gis kurus gaa ngi ci loxo juróom-ñeent fukki at ak ñaar yépp nga jox ko yàlla moo ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëñ Tuubaa defoon ca mag ñi salaaw doon ko ne yeyoo ma ko it ma barkeeloo ko waaye ñaata nit la Sëriñ Saliou def ci in shito fii ndookaa wa fii njurarin aw fii amaakinin uxraa misla xel kooma waral ci béréb bu la neex dem xool ñaata ndaw la Sëriñ Saliou defal ñaata nit la Sëriñ Saliou dimbale teg leen ci aw yoon wan leen yoonu bëgg Sëriñ Tuubaa ba noppi liggéeyloo leen ci Sëriñ Tuubaa te yàlla may ko cër bu toll nii bi mu doon ci àdduna ak maqaama mu rëy mi ko yàlla jagleel ak may yu rëy Sëriñ Saliou dajal kon nun am nañu ay référence am nañu ay delluwaay dama wax ne bu ñu tumurankee roy teef rek day mel ni cata ñu jàpp wala ñu neex bi waaye fi ne foo teg sa bët rek am na koo war a roy foo teg sa bët rek am na koo war a roy kon mbokk yi bu ñu dara fab bi nañ roy sëriñ bi te roy ñooñ sëriñ bi te déjjërle ci sëñ bi dañ ciy déjjërle boo ci déjjërlewul rek da nga yomb fab bi déjjërle ci sëñ bi dafa neex sëñ Muntaxa dafa ma mas a ñaanal na ma yàlla la sëñ bi gën a nargan ci boppam yàlla la sëñ bi gën a nargan ci boppam fi ne loolu dama koy ñaan lu gën a nargan ak gën a kraïsé man fi ne luy tax a kon ci sëñ bi rek damaa neex barki Sëriñ Tuubaa fi ne ma gisee ko ci yuuxu li ma lay ñee damay kontaan ci yow fi ne man ki ma gën a neex mooy koo xam ne sañse ba jekk ñëw ci murit gi buy ñibbi ñu di ko lëng ak muy xëlam yi ngir Sëñ Tuubaa loolu ni man neexee parce que luy tax rek ñu xam ne da nga bëgg Sëñ Tuubaa rek man d'accord naa barki Sëñ Tuubaa lu ma neex a ngi noonu waaw démb benn waay barki si Amadou Bamba dafa ma daaneel damay tabax benn complexe daara joo xam ne ña nga ca 90 millions lay doon dem naa ci Sëñ Muntaxa pour mu nekk benn support ci université bi ñiy sëkk nag tey ñu nekk di sëkk fondation yi wax ji yi ma doon wax ba ngaa yi téeli foofu laa ko waxee wax ma defal ko Sëñ Tuubaa daara ak jàkk ndax lu gàtt-gàtt béréb yi ma am mënu ma ca dëkk te bu ma dee ñu donn ko ma ne nag naa ko fi bàyyi loolu bu ma dee mu donn lu gàtt-gàtt xanaa benn kaamil ba ñee nekk dana ma dimbale fa ma nekk léegi nag am kuy li ngay wax li tax mën a Sëñ Tuubaa mooy yéeme am ci kuy sëkk nii ci camion yi di sëkk léegi mi ngi takk ndigg lii di kii ma di ko xool rek mu jékki-jékki ne Sëñ Tuubaa dama dimbale maanaam mu ne bi may sañ ci Touba bi may dëkk si Touba di fi dëkk si fanweeri dërëm laa àndaale sama kër tey ku ma ci fay 4 millions ma lang daal di yuuxu ca kaw sa bopp bi ma ne ko yow gën nga maa neex yow bëgg naa la ba faw xoola kooku moom mi ngi xool lam yor ab sareet la muy sëkk faalewu la yow mi koy sëkkuloo faalewul kay jaay affaire moom lan la gis fanweer yam yoroon Sëñ Tuubaa dimbali ko ba am na sareetam am këram goo xam ne boo ko ci fayee 4 millions ma lang xoola kii ni mu goree ma ne kii man lay soññi ma ne ko yow kaay ñu xaritoo waay yow dañ laa yónni rek pour nga jëmee kaay ñu doon ay gaay ndax yow moom neex nga ba faw yuuxu gam yuuxoo ma neex maanaam ni mu yuuxoo ci sëñ bi jooy yu métti door a continué waat ab burootam te loolu li mu wax bari na ñoo xam ba ñuy dox ci Touba fanweer yooyu ma yoruñu ko bakki maa ngi jégg bu baax xëy na sax lii may def ni mënuma ko ak Sëñ Tuubaa waaye Sëñ Gànde dafa am jëmm ñu toog fii léegi si Moustapha Seck Baye Moustapha am nu mu seeri sama lii nag dong yi laa koy sàkkul ngir jëm Sëñ Tuubaa ndax yow sa murit ngi ya yow sagub murit yi nga barki Sëñ Tuubaa Mbàkke ñu wax ko ak ñu ñàkk koo wax daa am lu may sàkku ci yow wax nga ko léegi am nga cër ci Sëñ Tuubaa sa sëñ Moussa wax na ko léegi fii léegi
cër boobu may sàkku nag ñaan googu may sàkku mooy pas-pas bii nga am ci Sëñ Tuubaa ba yemaloo kenn Sëñ Tuubaa laa bëgg nga ñaanal na ko dong ngay Sëñ Tuubaa ji ñu am pas-pas boobu ci Sëriñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa yemaloo ko kenn te xam naa ne am nga cër ci Sëñ Tuubaa damaa bëgg nga ñaanal ko dong yi pas-pas bi nga am ci Sëñ Tuubaa ñu am ko te duñ ko yemale kenn. maa ngi jégalu bu baax a baax. bisimilah nañ ñaan jërëjëf murit jërë ngeen jëf sëñ Madiagne kon yàlla na yëf yi yokk te gën a sax barke si Amadou Bamba fa manna allahu alayna wa qina adaba samum akrim bi xaaji xamihi rahim yaa man ajaba man istajaba habli ijaba fi nida sidni ya fattahu kulli yawmin saadi wa kammilan kullama nanhu wa naqsudu kullama naqtar ya allah barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba xol bu sax dakk ci sëriñ bi rek suñ lépp di sëriñ bi yàlla bu nu génn sëriñ bi biir ak bitti barke borom Touba